Steve as TV. Abonnez pour une vidéo en direct. Donc question suivante, bikini na man damay sentir boule dans mon ventre. Boule. Wow. Dawal hôpital défi di échographie. Jigen ñu ci bari fim ton ni kyste ak fibrom fofu lay tambalé ak ñom d'accord da fay dem ba ben don bi ben genre boule lé do melni janax juy déplacer wu xamna dina am ko sétane vidéo bi dina lay asmi kum jinné d'accord waaw day melni janax juy déplacer wu mën nga ko sentir tay ci côté ndey jor bi ba nga yakar ni fofu la nek bu suba nga xey rek mu melni da déplacer wu ñew ci côté chamoy donc ben boule lay don bo xamanteni ni kyste ak fibrom non lay manifester wu ci jigen pour am ci une détermination claire da ngay dem def ci échographie su la fay ñu xam ban la ci exactement Donc, coach qui est né, man de, dama am luy mat si buntu anus bi. Je pense que comme ay ver la. Donc, muy laté comment faire? Démangeaison dans l'anus. Defe na ton man ko fa liye passé. Imuri bi tambale ci nit fofu lay commencer. D'accord. Waaw. Da ngay dem sax bëgg gaanu way mu mel luy xassan. D'accord. Li ngay dox ci mbéd bam yag gis nit ku taxaw wëru ci mur bi gënd téléphone nga yag nday wotewul tat lay wok. Wokul tat bi wokul kanam bu re jigen la non. Bude goor la wokul awram dedet wokul khouri dedet mais parti anos bi moy mel luy japp khassan fofu la hémorroïde bi di commencer gis nga boko dé faral di wok da ngay dem ba ben instant bo démé té ganou way boy raxasu da ngay sentir muy khassan ngay bomb bamou yag bo bayé bo jogé taxaw nga gis mu sap mel luñ def kan donc démangeaison dans l'anus bi fofu lay commencer ak yow au fur et à mesure que muy dem di dem khassan bi bu yagge da fay commencer def metti bu yagge mu guen lu melni ben genre pitch bu ndaw ba bo dougal lam bo de labu dang koy melni kukoy daj boko fa baye ta fa joko day gën di mag rek donc dal fo sentir lool dafa bok ci ay signe nga xamanteni téela la jog fajo ji hémorroïde mo gëna wër ci yow d'accord corcho donc ki da fay laccé néna so défé planification ba dindi ko bu yagge té ëmbo lu koy dindi ah da ngay dindi planning bi wala bu dindé planning bi non wa xamna bu dindé planning bi té mënul jël ambu xam nga planning ndaysan la laté nañu nak ndax sama médecin xarit lañ ndaysan médecin yi duma bëgg nek nak di xoust séni bagage d'accord mais ñun suñu problème fi moy heure bo ñëwé tay pour def ci planning dañuy baser wu rester focus ci les avantages d'accord kessé bu ñuy dawal sen promotion fofu lañuy jaarale pour dawal promotion buñu lay convaincre yow en tant que jigen wala yow ak sa jëkkeur ngeen ñew buñu lay convaincre pour nga def planning les avantages kessa lañ lay jox mais duñu la jox les inconvénients alors que planning wax naan ni c'est un bouleversement du système gis nga li tax tubab bi jël manam règle jigen limuy génné namuy formé wo tuddé ko cycle heure bo déggé cycle moy luy dem di ñew di dem di ñew lolu mo ñu mëna tuddé cycle fi lay départé fi lay jaar ni lay mel bu déwé day mel ni ay ci day départé wat fi ni lay mel fi lay jaar bu déwé day gennat ñu tuddé ko cycle ndax c'est que luy def rotation la di dem di ñew alors que nak jamono bi nga défé planning moy bouleverser nga système bobu ni dañ départé 1 2 3 4 5 6 terminer 10 donc ko bouleverser soit doto ko gisati dotul amati cycle menstruel bob moy jigen ñi nga xamni buñu défé planning dotu ñu gissati règle soit mu accélérer ko wala mu bouleverser ko ba nga xamni bu doon def 1 2 3 4 5 dem 10 day def 1 5 4 2 moy waral ngay giss jigen bo xamni bu défé planning bu gissé règle tay règle bi mëna durer une semaine wala mëna durer 10 jours bu togué ñent fan gissat règle am parce que ya ko bouleverser légui nak bu dindé planning bi avant que élément ak organe yi nek ci biir bi avant que ñuy amad reconnaissance pour déluat au cycle normal mais ça va prendre du temps d'accord ça va prendre du temps voilà légui nak bo bëggé accélérer temps bob non mais dañ koy fexé raxas mu gën fi ci boutique intime femme am nañu luy raxas jigéen bu biir bu def planning ba nopi d'accord bo contacté fi ya shop ci numéro bobu ba bu féké yang ci région nga contacté intime femme yi nek ci région yi dinañ la jox li raxas biiru jigéen ginnaw bu joggé ci planning d'accord corcho donc ki néna goor ndax su amé kyste ci testicule yi mën nako téré am doom ah wa ça dépend ci degré test degré kyste bi fan la ton ndax même boudé jigen la kyste dafa am ay degré dafa na jot ngène ay échographie ba tay ngène di gis ñu defal len figo nangam fan yi sax ndaysan ma ngi ci dimbali walé secrétaire parce que ñu mën ko maîtriser ñom itam donc ay degré la mu ko ci ay degré la ay type la aussi ça dépend ci ban type de kyste nga am ndax mën na la tré am doom wala dé d'accord donc coach ki da fay laccé néna damay lacc saw buy tang lu koy waral ah waaw xamna né day ñaar da nakoy waral dañu xamul nak ban la ci infection da nay waral saw buy tang mo xam muy goor
mo xam muy jigen ndoxum city itam bu dem ba ag a une degré extrême meun na indi saw bu tang ci nit d'accord dama xamul nak ban la ci amé ci ñom ñaar wax deug fa yalla d'accord donc ci ki neena man damay faral di ñaq lu bari lu koy waral ah waaw bu ko xamé nama ko wax comme ça man mo dimbali mo dimbali wu ñi tek suñu mouchoir yi yawé tam xamna bu ko xamé mo xara waaw mo dimbali ñu wax ñaq bu bari mom d'accord defé na ni ñu bu ñu jiddo ba lañu ñu lañ dal bu xamé lu koy safara rek ñu ko fay ñaan billahi wa rasul bind nañu ko ci commentaire d'accord donc ci internet bi ki néna naka sa duguda est ce mi ngi dalax lu koy fay sama duguda man wala duguda mom duguda kan lay mom dal duguda dal lay xam duguda kan lay laaj dal amna ko mi laaj duguda am dal d'accord bu dé man la sama bossa ngi dalax mo sama bossa dalaxul dé sama bassa ngi dalax bassu mi dalaxul lajal internet ndom ndax sen bass mi ngi dalax ngeen wax ci commentaire bu de ni mi ngi dalax d'accord donc ko ci ki da fay laccé et ku amé infection naka dañ koy xamé tel ministre de lay lay sal ma sha Allah si ñu infection c'est bon à savoir surtout ci jigen néna bari wul et que c'est facile à vous à savoir infection jigen biko am fi mi commencer ak yow d'abord moy perte blanche bu change couleur muy ben lolou ay signam la perte blanche bu am odeur ay signam la perte blanche bu coaguler wu di melni sow bu nu wayal ba nopi ni ngi koy waxe te comme lolou num to de xamé jaw tamay xawa japp zone na tax am ndiko ko di tudde ndax voilà merci voilà perte blanche yo xamé tane ni buy genn day melni ndax yoyu bu ko jigen commencer gis ci kanamam bu ko defal yabo teela juk ta xamné infection amna infection bala muy ag nak ci benen niveau bu gëna kawé ndax amna niveau yu gëna kawé mais bi moy bi gëna terre à terre fofu lay commencer ak yow soko fa jul nak mu soko jall ci niveau supérieur d'accord coach donc ki da fay laccé néna mia lo xam ci manam goor bu danou légui bo bëggé mu jugaat noy def ok néna goor bu danou bo bëggé mu jugaat légui noy def il faut savoir que lolu c'est pas donné à n'importe qui gis nga ni goor ni may joxé conseil goor ni nañuy fexé xam ban genre jigen lañu nekkal noné itam le jigen war di fexé di xam ban genre goor nga nekkal danou légui jugaat légui c'est pas donné à n'importe qui du goor ñepp ko man di awa du goor ñepp ko man amna goor bo xamni yalla ko badel katam naturel mu meuna sey legui danou continuer sans pour autant que mu def pause amna d'accord amna goor bu meuna sey ba éjaculer continuer wat di def rapport amna d'accord amna goor bo xamni bu xesse ba danou bala mo jugat fo jaar gat day def ñaari waxtu bala mo jugat moy ñi nga xamanteni sen katam dafa limité wu aguñu nak ci new katam mais sen katam dafa limité wu non la leen yalla bind benen bi ci dess na te ñepp bokko ko moy senegal ma waxati ko d'accord on ne peut pas faire la différence entre éjaculer ak jouir gis nga goor mom bu jouiré way soubati d'accord ak kumbu meunta doon goor bu mu meunta doon bu xesse ba jouir la jouissance moy lan moy la satisfaction totale du corps goor ñi nga xamanteni dañuy sey daanu seen lepp na lasar nga xamni nelaw dongu lañuy bëgg mi ngi melni tay jigen bi nga xamni dafa jouir momé tam dootul bëggati dara ci rapport bi même yow goor bu féké daanu wo jaral nako mu suñu sele baga daanu mais dootul defati rapport ak yow paré na ci non la mel donc goor mën na éjaculer te fék jouirul koku mën na def 3 rapports par goudi mais goor bi éjaculation and ak la jouissance koku subat bu ñu ko comprendre rek nopp lu bu soom yaal da ngay yëngal mu ni der ngay jël ay mantak di jël awra bi diko xex mu yaakar ni ay poup nga koy saxal dootu ci bëgg dara d'accord dayal na subati da ngay xaar suba soom yaal d'accord ko ci as donc ce qui néna buur les graines de fenugré et de boire l'eau est-ce que ça fait grossir waaw mang koy gis day ci internet bi wax deug fa yalla baki sax amna ay sirop yo xamanteni c'est à base de fenugré mais man connaissant bi may jang fenugré ak élément yi nga xamanteni ni mom mo ci nek ak ni na yu fenugré je ne le conseille personne conseiller mako kenn à ce que mou koy def voie orale d'accord parce que fenugré dafa bari huile déjà da ngay gis ni ñun buñ koy liggéey boko défé ci gën diko deub da ngay gis ni mi dankalowé tellement que huile bi daf ci bari dafa bari huile légui nak huile bu bari bobu nonu nga diko jël diko def consommation directe parce que consommation huile direct la bo xamné ken togu ko ken def ko dara nga koy consommer diko nanti sa bir mais meun na yok sa cholesterol d'accord ngou ci meun na yok sa cholesterol cholesterol bi lay yok ngay ofu ñu na la da nga am yaram fekk amo yaram cholesterol kessa ngi mo fa nek
Donc la meilleure façon d'utiliser vinaigre moy nga def ko massage extérieur tay bu rené dom bi nga am dang koy deub ba mu nek sunguf nga lay ko bolé ko ak sa karité diko diw ci parti bi nga bëgg mu développé man bobu la gëna nangu tay itam mom la sama xel gëna japp wax dëgg fa yalla d'accord coach donc